man xam nga du ma jóg di doyal quoi man du ma mës a doyal ci affaire yi quoi mais góoru Sénégal yi man xam nga tax ñu mën a fen quoi ñi si bëri nga ñu si bëgg laa quoi su ma nee góoru Sénégal je parle pas ñëpp mais minorité bi quoi du góoru Sénégal yi mën a fen parce que ñoom ñooy tas seen sëy yi quoi ma ngi doxaan gel mën du ma lekk ceeb guddi nga koy forcé di ko jëndal ay pizza di ko jëndal ay hamburger isant fil di leb say copain di ko jox isant fil léegi gel boobu nga takk indi ko sa kër bu ko jox ceeb beex guddi ay du ko lekk lu tax muy lekk loolu parce que da nga mën a fen yow yaa tas sa sëy yow parce que da nga mën a fen jigéen boo koy doxaan da nga kan lii nga mën lii nga am jigéen bi toogal la mais doxaan gel mën du ma lekk ceeb guddi nga koy jox ay pizza di ko jox ay hamburger ëllëg nga takk mu sëy sa kër nga indi ko bu ko jox ceeb guddi wala dëxit day ñibbi ndayam ba amee ful la dafa lu mu fay def waaye non non góor ñi bàyyi leen fen seen sëy yéen a ko tas wane leen li ngeen am fen rek ngeen di def boo jigéen naan jigéen yéen a fen jigéen ñi waaye di wax dëgg moo gën seen kër boo amee mbaxal seen kër mbaxal fa am sooy fanaan ak saraka nga ne sa marka laay fanaanoo ba keroog ngay am kër bu la bëggee mu bëgg la ci loolu mais nekk fi di wër di ñod loo xam ne doole moom lañu seen jabar dañuy tas kay man di ma jox hamburger ba may doxaan bëgg may di ma jox ay dëxin yu weex ak wala nga may jox ay yëngal neex soow ay yow xam